أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان والحمد لله الذي أخرجني من الأعادي والأذى والشجن وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي على الذي أورثني كتابا وخاد للتاليف والكتابا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل هذا وإني حامد وشاكر لمن به تطيب للمشاكر حمدت رب الله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين شكرته بخدمة المشفع مستغنيا بسره عن مدفعي مدحت خير الخلق من محرم إلى انتصاف العام ذا تكرم له امتداحي في جمادى الثانية منه وقادني قطوفا دانيا له صلاتي وسلامي من رجاب لختم ذي الحجة نعم المنتجاب يا ربنا بالمنتقى ذي الحصب خير الورى بحر الندى ذي النصب صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه ولترفعي ذا النظام بالرداء يرتفعي صل وسلم يا إلهي على خليلك ابن عبد الله وآله وصحبه ولتشكري ذا النظام ولتنور فكري يا من إليه بالكتاب أنخلي صل على الماهي بن عبد المطلب في الآل والصحب وزد تسليما وخذ به من الشيطان الرجيم barkeb Sëriñ Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe seen mbokkum jullit mooy nuyu ñëpp nee na daal mi ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn ci turu Sëriñ Muntaqa mi fi nekkal Sëriñ Tuuba di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér ba lim yéene ci Sëriñ Tuuba lépp mu liggéey ko nu mu ko bëggee ñu ànd koog moom ci barkeb Sëriñ Tuuba di am mbégte bu baax nag ci bisub màggalu xaside gi nga xam ne Sëriñ Hamsatu mii moom sun doomi sëriñ ji moo ko taxawal fii tudde ko jaalibatul maraaxib sëriñ Hamsatu ñëw na fi sëñ Murtala nee na ñëw na fi teew si fi tey ànd ak doomi sëriñam sëriñ Fallu moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sunu doom yëpp ñoom ñëpp ñu ngi siyaare bu baax di la jottali nuyoob sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak njabootu sëriñ Touba gépp di jëlum nuyoo nag di ko jëmee ci sëñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Sohaybu ci turu sëriñ Sohaybu yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu sëriñ Touba gépp fu waay nekk rek nga nekkal fa sëriñ Touba yàlla na la sëriñ Touba fekk fa nga ne defal la nga bëgg muy mbokk muy taalibe di jullit di doomu aadama sëriñ Hamsatu Mbakke sëñ Murtala nee na bég nañ lool mbégte moo xam ne xel mënu koo xalaat
ndax lii nga taxawal fii day wax na la ko léegi nee na la li nga taxawal fii day neex na Serigne Touba ak njaboot gi yëpp ndax Serigne sa waajuroo Serigne Souhaïbou lii tamit neex na ko de neex na njabootu Serigne Touba gépp lii dafa am solo lool bisub xasida nga taxawal ko fii ci jaalibatul maraaxib tudde ko jaalibatul maraaxib woo bokk yëpp woo taalibe yëpp woo jullit yëpp di la won ne li nga ci bëgg da nga ko am ngërëmal Serigne Touba nga bëgg te da nga ko am te soo ko amee jàpp naa ne ñëpp danañ doxal ñëpp nga ko bokkal Mbakke yow murid saadix nga Serigne Touba rek moo la ñor nun ñii moo nu ñor wax na ko daaw jéeg fële boo nekkoon ca Bamako woote fa bis bu mel nii man Serigne Mourtala de kenn duma ci jiitu danaa fa ñëw teew fa kon nag bég naa mbégte moo xam ne mënuñu koo wax sax ak taalibe yëpp mbokk taalibeem yëpp am nañ mbégte mu rëy di ñaan Serigne Touba bis bi lépp muy sun lépp sun taalibe gi dox sun digganteeg moom mu téyel nu ko sàmmal nu ko dara bañ koo yàq waaye nag na fekk nag nga am passeef nag boo amee passeef ñaan Sëñ Touba lii ma ko wax mu defal la ko gannaaw loolu itam Sëriñ Muntaxa mii muy sunu jëwrin ku muy sa jëwrin day baye boo nga jóg sawar bañ a tëdd bañ a nelaw ngir liggéeyal Sëriñ Touba rek ba ëllëg man de moom day ku ko topp moom day noppalu wut de fii mu toll taxul mu noppalu liggéeyal Sëriñ Touba rek gannaaw nag noo ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Touba bi bu nu sonn bu nu tayyel bu nu nelaw guddeeg bëccëg rek liggéeyal sëñ bi rek wax nañ ne mag ñu njëkk ñooñee ña àndoon ak Sëriñ Touba daawuñ lekk ba suur daawuñ naan ba mandi daawuñ tëdd ci ay lal daawuñ dugg ci ay oto daawuñ sa yére yu doy waxtu wu nekk ñuy ñaqal sëñ bi rek guddeeg bëccëg wax nañu ne bu ñu daan liggéey ba jant so ba nelaw a des Sëriñ Touba ne leen jóg leen liggéey adduna nelaw xaju fi Sëriñ Touba nee na sëñ Abdoulaye nee na gannaaw Sëriñ Touba lañ tala nelaw waaye bi mu fi nekkee kenn tëlta nelaw waaye nag ñu xam ne itam liggéeyu mag ñooñee ànd ak ku baax kookee xéewal yi yëpp moo ko fi andi yii day amu fi woon de kenn mu sa xalaat ne dana am li Sëñ Touba wax ci Mawaahibu kasil xuyóori bilaa kidaa yi mag ñooñee dunduñu ko nun ñii noo ko dund xéewal boo xam ne andu takub coona nun ñii noo ko dund ñun ñii luñ bëgg a lekk foo bëgg a dem oto yaa ngi nii tabax yaa ngi nii lépp a ngi nii te Sëñ Touba nu moo nu ko fi andil mag ñi toog nañ Sëñ Touba toog ñu gis Sëñ Touba gisuñ Sëñ Touba dañ koo dégg rek waaye xéewal yi mënu defal day mag ñi amanu ko woon kat nan xam loolu kon képp ku ci bokk di mbokkum Sëñ Touba di taalibe warulaa jàmbat bul jàmbat mukk waay nan gore sant guddeeg bëccëg ku yaakaar Sëñ Touba naan jamono neexut jamono naan dama sonn jamono naqari wut de fam naqaree de du fii de du sun Touba gii de du Touba gii de loolu lépp Sëñ Touba ko fi andi kon nag nan fas yéene rek laxasaayu bañ a tekki laxasaay gi rek ba àjjana rek gannaaw Sëñ Touba liggéey ci Sëñ Muntaxa rek ñu ànd ak Sëñ Muntaxa liggéeyal Sëñ Touba rek Sëñ Mourtala nee na bég na mbégte moo xam ne mënu koo wax mi ngi jéggulu wax ji bu baax ndax wax ji nee na nam waroon a këfi ne dafa des waaye nag moo ngi koy jéggulu ndax bég rek waaye noo ngi dogu di ñaan képp ku taxaw fii tey yal na Sëriñ Touba faj sa aajo boo jógee fii booy dellu koo dajeel aajoom faju loolu lépp xaj na ci Sëñ Touba
sëñ Tuubaa boo ci bokkee bul xatal na nga yaatal ndax sëñ bi xatut dafa yaatu kon nag sëriñ Hamsatu jërëjëfati jërëjëfandi jërëjëfandi nag ku àggalul ab liggéey lañ koy wax kon nag liggéey bi Mbàkke nan dem rek ànd koog yow ànd koog sëñ Muntaxa ànd koog taalibe yëpp murid yëpp doomu aadama yëpp barkeb sëñ Tuubaa ngeen baal ko wax jërë ngeen jëf taalal leen loxo yi sëñ bi ñaan. xanaa ay kàddu yu gàtt rek yu bàyyi ko ci sëriñ Amsatu Mbàkke jëm si kilifaam yu tedd yu baax yi sëriñ Murtada sëriñ Amsatu nee na mi ngi leen di nuyu yaa ak Cheikh Ahmadul Fadal mii yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewaa Cheikh Ahmadul Muntaxa te mate ko sëkk nee na xelam dal na xolam sedd na ndax bu àndeek dongo yi di liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi jógal boppam ñëw teewee liggéey bi seeral ko boppam nee na loolu am xelam dal na ci ab xolam sedd na ci nee na lii muy def lépp seen mbégte rek lay dàkk yéen rek lay liggéeyal te fii ak mi ngi yëg ne yéen a ngi gën a bég muy gën di sawar di gën di soññeeku di gën di dox jëm ci sëriñ bi ndax yéen la fi nekkal nee na xolam sedd na ci seen dikk gi am xelam dal na ku ngeen mënoon a yónni mu ñëw indi seen kaddu ne sëñ Murtala nee na sëriñ Fallou nee na loola dana ko doy sëkk waaye ak xataayu jamono yi ak tàngaay yi ak yitte yi ngeen xuus ko ba agsi fekk ko fii nee na loolu rëy na ci moom seen jëmm yii moo wuti jëmmi sëñ Muntaxa ci bis bii ndax ba mu koy man moo daan dikkal boppam ànd ak yéen waaye bi mu ko tëleet ngeen ñëw wuutu ko ci sëriñ Amsatu nee na loolu xelam sedd na ci xelam dal na ci da ngay yëg daal lépp lu mu yëkkati yéen a tax mu yëkkati ko seen bëgg rek lay dàkk seen mbégte rek lay dàkk seen ngërëm rek lay wut ndax sëñ Mbàkke Madina seen mag ju baax di daana wax ne li ci baraade bi bu dee dëgg li ci kaas yi du ay nax ndax loo gis ci kaas yi ci baraade bi lañ ko xellee sëñ Tuubaa de mooy baraade bi waaye yéenay kaas yi ci lépp ci baraade ba la jóge woon kon sëñ Amsatu nee na xolam sedd na xelam dal na bisimilah sëñ bi ngeen ñaan bisimilah alhamdulilah يسرني حيث أرام وهبت لي الصدق به كملت به مرادي خدمي خبلت لي سقط ما يسرني وينفع حميتني عن كل ما لا ينفع بجاهه عصمتني من كل ما يسوءني في أبد معمما يا ربنا صل وسلم أبدا على إمام المرسلين أحمد وآله وصحبه الكرام يا باخيا تقود لي مرامي يا ربنا صل صلاة ترتقي مع سلام زي دوام أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان